fekkente ni am na te itamit mu am ay moustarchid am ay moustarchida ma bëgg a wax ci turu toutes les moustarchida parce que am na loo xam ne su fekkente ni yaa ngi taxaw di ko wax moom su amee xam na su amul xam na te itamit dafa am benn bis may wax ak benn kilifa mu ni ma yow Moustapha dafay sa mag mais danga ko fan xëy na fan sax la ko mën a tudde ba tey nangu naa parce que am na langage yoo xam ni jamono mooy dem ba nu tudde ko noonu wante ma ni ko xëy na yow noonu nga ko dégge mais ku nekk ak kala jag yu ruur ñun am na ñoo nga xam ne ëpp nañu dañuy seet ñi nga xam ne ñoom lañu tollool te itamit xëy na ndem yéen a mën a wax gën ñun ñi nga xam ni depuis sunu naissance ak ñoom ak moom mii ndaxte deret taxul may wax moom xam na sant taxul may wax moom xam na kon nag am na loo nga xam ni moo bu ko nit ñi gëmul ñun gëm nañu ko su ko nit ñi comprendreul ñun comprendre nañu ko su ko nit ñi déggalul ñun déggal nañu kon nag maa ngi lay ñaan si bu la dara naqareeti parce que am na ñoo xam ni ku nu gëm wala ñu déggal la ku la waxati rek dafa fekk amul xam-xam loolu mooy li nga xam ni moom laa waxoon mu gudd mu gàtt bala ma joxe trophée bi comme ça ma wax ko ndaxte am na loo xam ne ku ko waxul rek doo gor te itamit ci wàllu woowu kuy def loo bëgg a wax rek sa xol fees nga jooy ko kon danañ jooy ba mu doon géej mu yóbbaale na wante nag moom mi ngi nii duma bàyyi ma fen daf daan def fu ma taxaw ak moom jooy wante léegi niisal naa de sama xol dafa wow léegi bu may jooy xol laay jooy kon nag si bu la dara naqari